tubarkalla asalaamaaleykum tubarkalla asalaamaaleykum asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy ñaan ngeen sant lañu yàlla li may sàkku si yéen daal te koy ñaan mooy ngeen sant la ma yàlla ngeen sant la ma yàlla sant gu amul ab amul fu mu yem ndax nag tubarkalla xol bi sedd na de kontaan naa lool bëgg naa ndax lii jàmm la lii moom ndax jàmm la lan lii ma gis nii ndax jàmm la ndax mbégte rek la li ma sant te ko seen di ko yóotu di ko teg muy ñëw alhamdulilah man daal li may ñaan rek mooy ngeen sant la ma borom bi waaw sant de kontaan lool rek wóor na yàlla ni sama xol bi sedd na sama xol bi sedd na lool te rafet naa njort si réew mi rafet naa njort si réew mi wax leen alhamdulilahi rabbil alamin ku ne foo nekk baamtu ko alhamdulilahi rabbil alamin xool seddata mën daal lu am da doo xamoon lu may wax laa xamul lan xanaa sant rek ndax man gisuma lu gën a màgg sant baatu alhamdulilah lu ko gën a rëy laa gisu baamtu leen ko te xam ne cey xool dina sedd bil man daal man cey lii kontaan nañ de békk kontaan lañ boole jàmm rek tawféex rek sutura rek ak wér moom lañ seen xéwal dina ñëw de incha allah rabbi lii ngeen di gis nii day luy romb la rek waaye ci man dama seen gars yi daw di ñëw de di daw di ñëw des na tuuti day toog day gën dem de toog day gën dem man day damay toog man day toog naa fi mu ne nii day tubarkalla masha allah sant leen nag te bu leen sama ci jóg bu leen sori te di leen dolli sant sama gars yi